ndeysaan arbitre baa ngi laaj ay jugeem mi ngi leen laaj ba xam pare nan wala pare wuñu 7e combat baa ngi noonu arbitre bi na 7e combat de la soirée la ilaha illallah ndeysaan Sathies moo ko Eumeu Badiana ñoom ñaar ña ngay lewtoo ndeysaan Sathies ak Eumeu Badiana Eumeu mën woon ginnaaw Sathies lañ jàkkaar lool ndeysaan 7e combat baa ngi noonu ndeysaan 7e combat baa ngi noonu ñaari mbër yaa ngi lewtoo Sathies mën woon ginnaaw waaye Eumeu Badiana moom lañ jàkkaarloo noonu Eumeu même na waaye dalul Sathies Eumeu ndeysaan Sathies ak Eumeu Badiana ñaari mbër yaa ngi noonu di lewtoo Sathies mën na woon ginnaaw waaye Eumeu moom lañ jàkkaarloon noonu Eumeu tibb na suuf léegi mook Sathies sànni na benn coup léegi waaye delul Sathies ak Eumeu Badiana ñoom ñaar ku ne cokkaas na sa morom ña ngay lewtoo waaye bay xool Sathies moo ëpp ki nga xamante ne mooy Eumeu Badiana waaw Sathies moo ko Eumeu Badiana arbitre baa ngi wax ak ñoom naan leen bëre leen Sathies Eumeu Badiana jamante bayaraam jàppante Sathies ak Eumeu Badiana Sathies sànni na léegi benn coup Sathies ak Eumeu Badiana ñoom ñaar ba léegi ndeysaan Sathies moo ko Eumeu Badiana congo amagul waaye kurpeñ tamit dalagul Eumeu am na lu ñu waaj daa bëgg a songo wala Sathies mi ngi ko taxaw di ko dégg wàcc na ba tolloog moom di sànni ay coup ñoom ñaar ñëpp tànku càmmoñ lañ jiital Sathies Eumeu Badiana jàppante nañ xeex mbaa kaaw da am coup bi dal na de Eumeu Badiana tuuse na ko léegi Sathies Eumeu Badiana damante baaraam dóor xeex mbaa kaaw da am jàppante nañ ñoom ñaar Sathies téye na waaye Eumeu tamit téye na Eumeu ñaari loxoom yëpp téye na ci ngembul Sathies benn loxo bi rek a jàpp loxo ndeyjoor bi rek a jàpp Eumeu ma nga jël suuf ma ngay liggéey Sathies Eumeu Badiana ñoom ñaar Sathies moo ko Eumeu Badiana ndeysaan Sathies a ngay dóor suuf Sathies ma ngay dóor suuf Sathies a ngay dóor moo ko Eumeu Badiana Eumeu Badiana lan lay waaj def ko ndengeñ ñaari loxo yi jàpp na waaye dafa ndengeñ ki nga xamante ne mooy Sathies Sathies ak Eumeu Badiana
Sathies ak Eumeu Badiana Sathies ak Eumeu Badiana mi-temps nanu mi-temps nanu ñoom ñaar waaw mi-temps ndeysaan bay bala ñaari mbër yi bëri nañ ma mi-temps Sathies ak Eumeu Badiana bëri nañ ba mi-temps bëri nañ ba mi-temps ndeysaan loolu yàgg na ci lamb ndeysaan Assane Ndiaye production Baol production jërëjëf Assane Ndiaye moo gore ba mu jàppee ay dëmbuj ba léegi bàyyiwul ay dëmbuj bi mu dugg see ci biir stade bi sama yaram dafa daw moo tax nit ku baax dafay am kóllëre dafa baax waa li mu def kóllëre la am na ñoo xamante ne ànd noonu nag nit intérêt rek defaloon waaye diggante ay dëmbuj ak Assane Ndiaye loolu moom kenn dootu kii arbitre bi woowaat na leen ndeysaan Ndoye ma ngay wax ak mbërëm Sathies ak Eumeu Badiana ndeysaan arbitre baa ngi wax ak ñoom ñi ngi jëm ci deuxième mi-temps bi Sathies ak Eumeu Badiana ndeysaan arbitre baa ngi laaj ay sixième di leen laaj ba xam pare na pare wunu laaj na ñaari mbëri nee nañ ko pare na arbitre sifflé na deuxième mi-temps bi Sathies ak Eumeu Badiana ñu ngi ci deuxième mi-temps bi Sathies moo fete ndeyjoor Eumeu moo fete càmmoñ moo ngee mu lu ñuul li ña ngay leewatoo ñoom ñaar Sathies ak Eumeu Badiana bay bala mbuub ñu ngi ci deuxième mi-temps bi ndeysaan ñi ngi leetoo ñoom ñaar Sathies moo féete sunu ndeyjoor Eumeu Badiana moo féete sunu càmmoñ ñoom ñaar ku ci nekk tànku càmmoñ nga jiital arbitre bi nee na leen bëri leen ñi ngi leewtoo ndeysaan Sathies sànni na benn coup waaye doon woo sa turndo moo dàq fital jaar ci lam ay pexe la bari aka bari man Sathies aka bari sañ-sañ kookoy Sathies looloo tax tey mu dégg daali ci lamb looloo tax mu doon le nouveau roi des arènes ndeysaan ñi ngi leewtoo nit boo koy tuddee sa doom foog nga jël ci ko jë ndeysaan moo tax sama yaay naan ko la jikko neexul bu ko tuddee sa doom nit boo ko tuddee sa doom dina jël ci moom juróom-ñaari jikko ña ngay leewtoo Eumeu Badiana ak Sathies ñu ngi leewtoo da ngeen a deful benn réaction lii lan la ni ndeysaan ñoom ñaar ku ci nekk am nga benn avertissement ndeysaan ni ngi leewtoo waaw ñi ngi leewtoo ñi ngi leewtoo ndeysaan Lamp Faye la Grand Mara moom tamit ñu ngi koy nuyu mi ngi am bis bu mag bu muy waajal 31 décembre incha allah fële ca Diourbel stade Ilimanel Fall Lamp Faye le Grand Mara mon ami. kenn du moom di ko jaajëfal bu baax a baax daw na jël ko kal na ko luy xew Sathies ak Eumeu Badiana Sathies Eumeu Badiana Sathies Eumeu Badiana fàqan na ko Sathies fi mu la yegg sori na Eumeu fi mu la yegg sori na Sathies Eumeu Badiana songale nan la daan nan la jeex na Sathies daan na ko Sathies daan na Eumeu Badiana jël ba rëy na daan na ko jël bu rëy
waaw waaw ndeysaan pël bu rafet jërëjëfati maa ngi koy nuyu bu baax di nuyu Mama Sène Mama Sène di nuyu Fat Bintou ñun ñëpp ay doomu ndey pël bu rafet lanu waaye maa ngi nuyu nee